arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi yàlla mosula yónni benn yenent lu dul ci làng nitam ma ne ko kon de ñun dugg nañ kon ñun yàlla yónni wuñu ci nun yónniwul yenent bi ci nun ndax ñun duñu arab wolof lañ ak i pël ak i joolaa ak i sàppule bu dee yenent bi arab la woon te da ngeen ne yàlla mosula yónni benn yenent lu dul ci làng nitam kon yenent bi moom yàlla yónni wu ko ci nun maara deytaal ndax ñun dégg ñuy arab ñun wolof lañ dégg saraxule joolaa ma njaam léegi kon nan la ñuy dégg yow ma arsalna min rasulin ila bi lisaani qawmi yenent bi yónni wuñ ko ci ay nitam wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi te aaya boobu ñuy tegtal nañ dem ci mufassiruuna yi ba ñu jeex amul benn ci ñoom kenn ku wax ne xutba jumaa la aaya bi di layal amul ñu ne amul sens nga toog naan nit ki xutba yàlla ne na te déggu li ngay wax ñu ne amul sens ma ne leen kon amul sens waa ji toog fii ci jumaa ji di julli naan asalaatu xayru mina nawmi noddukat bi fajar boobu tamit amul sens gaa yi tëdd ci lal yi nelaw nga tiim leen naan asalaatu xayru mina nawmi loolu lu muy firi ah mais lu tax nga wax ko ci lu tee nga wax ko ci wolof ndax ñu bari dégguñ ñi ngay wax mais est-ce que ñeme nga ko moo tax gis nga jëfandikoo sa xel ni mu bonee ci diine ji xam nga que ne boo ñëwee ne ko amul sens imaam bi ñëw naan wax ittaqullah te gaa ñi xamul li muy wax ci saat naan la effectivement dëgg la mais man tamit ma ñëw ne ko mais amul sens nit ki toog fii naan asalaatu xayru mina nawm man tamit ñu ne ma dëgg la léegi ñun ñaar ñëpp kon léegi lan moo ñu mu ne nañ teg fële sunu xel te delloo ci teg si diine yi loolu nga wax Serigne Abdou Serigne Fata mii nettali na ma ko ne Serigne Abdou laajaan na ko mu nettali ci loolu ñuy xisa boobu ñuy nettali ci arabisant bi ñëwoon ne ko Serigne bi dama bëgg daal ñu xoolaat xutba yi ñu def ci jumaa yi ndax ba léegi xutba bi ñuy xutba di Seex al Xaaj Maalik bindoon te boobaak léegi yàgg Serigne Abdou ne ko jàng nga arab mu ne ko waaw Serigne Abdou ne ko demal nga bind xutba waa ji dem bind xutba làkk ci arab yu tooy xepp indil ko Serigne Abdou ne nañ ko indil xutba Seex al Xaaj Maalik bi mu bind ñu indil ko mu jël xutba waajee xutba Seex al Xaaj Maalik bi moom Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine de boole ñaari xutba yi ne nañ ko indil almen ñu indil ko almen mu kostaal xutba arabisant bi tàkk jëppét ba def doom xutba Seex al Xaaj Maalik bi xaraf lakku ci Serigne Abdou ne ko li fi bàyyi bii ba léegi lakkul moo tax ñu koy xutba li tax bii sa bos lakk te bii lakkul dama boole ñaari moo tax ba léegi ñu koy xutba mbir yi du làkkee arab kese mais leer la xutba buy wax naan yéen nit ñi ragal leen yàlla nu muy xewee xutba Seex al Xaaj Maalik bi gars yi làkk arab yëpp bu ñu làkkee arab yu tooy xet ma toog déglu leen wallahi wa rabbul kaabatil azim wa rabbul kaaba ma déglu benn xutba Seex al Xaaj Maalik day mel ne tey laa ko soog di déglu day mel ne tey laa ko soog di déglu te waxuma ko loolu ngeen parparloo de waaye benn arabisant na taxaw defal ma xutba ba mu gën a jàpp ne moo gën a jekku mu indil ma ko ma déglu ko ba mu jeexal ma déglu benn Abdou Aziz Sène mi toog jàngal ma xutba Seex al Xaaj Maalik day mel ne laaye ju wàcc bàyyee ko asamaan da ngay xam ne mbir yi du arabu kese alxuraan bi muy wàcc fekkoon na fi gars yi man arab yu tooy xet waaye alxuraan arab yi mu indi du arabu kese dafa am leer bu nekk ci biir gars yi bañ dalee xutba ba léegi seen xutba yi defarul kenn tey lañ bon gi gën a bon te tey la ñuy xutba ci wolof démb la nit ñi gënoon baax ñu daan xutba ci arab lu xew lu xew kon yooyu ñenn ñi complexe rek la ñuy dugal ñenn ñi lay wax naan gàmmu bi daala boo waxee ñu ne yeneen ti mosu koo def ñooy def xutba wolof yi ñoom ñëpp yeneen ti bi mosu koo def kon ñoom seen jàngoro jooju dañ ñu koy bëgg a wàll xanaa wala ñun ñoo leen di wàll xanaa kon suñ jàngoro ji bu fekkee bi daala ñuy dund ci suñ gàmm yi ñoom it seen xutba yi bi daala Touba ba Sëriñ Touba di xutba ca Touba boobu la nit ñi gënoon a tële arab ba maam Ablaye Niass di xutba ca Kaolack boobu la nit ñi gënoon a tële arab
ba Cheikh Al Hadj Malick di xutba ca Tiwaawoon boobu la nit ñi gënoon a tële arab te teewul ñu ko daan def ci arab waaye am nañ beneen occasion bu dul xutba buñ mën a jàngalee nit ñi ana bayaan waaye da nga gis léegi ku ñëw taxaw ci jàkka bayaan ba nit ñi sonn mu pare xutbaati ci wolof ba nit ñi sonn waaye nañu dimbali nag te li tax xutba ci arab am na solo mooy da ngay noppal nit ñi ci naaj bu tàng bi da ngay ñëw rek jàng xutba bi gars yi dem liggéey waaye nekk fi naan waa mbokk yi Palestine sëñ bi da ngay wax wantiloo yow mi ngi la tiim yow yaa ngi ci seet man toog naa fii benn jàkka Dakar di xutba ba am imam buy xutba ba nit ñi lem seen si jaada yi di ñibbi ndax moom mi ngi ci biir seet bi wantiloo yi di ko upp mu nekk fay wacce ci ba nit ñi sëñ bi di miir am ñu am fayda ñoom laal li seen si jaada yi dem ñibbi ñoom ma ne man da ñemewuma ko waaye su ma ko ñemewoon dug na topp leen bu fekkee ne lépp lu ñuy wax rek nit ñi dañ kaa war a xam kon kay waru ñoo wolof rek. waaw bu dee li ñuy wax yëpp dañ ko war a xam kon imam bi buy xutba sax wala buy jàngal Alxuraan sax dafa war a di ko wax ci wolof nag ci biir pour nit ñi xam li muy wax. arab mooy langue nationale diine point ñëpp yem ci langue officielle lu diine mooy arab ñëpp maase ci yow duñ ne dañ lay fekk si ci li nga dégg waaye dañ ñaan la fekk si la arab dégg ko ndax jàkka ji ay pël a ngi fii mënoo xutba ci wolof xutba ci pël am na pël boo xam ne dafa raciste ne sama maam jéemul dégg dara ci wolof boo paree ndax dañ koy xutbaal ci pël am soose bu fi nekk ne bu paree nañ ma ko defal ci soose saraxula bi ne ñu ne bàyyi ñu ci xel joolaay ne nu ni tamit ci lañu ndax ñoom yi dugg si nañu maa njaago bi wax léegi lu koy réglé nañu wax langue bi ku ko bëgg a dégg ko ku ko déggul dem jàngi ko wasalaam ku dem kañ lay jeex bu nekkee ku nekk dañoo bëgg wax li ku dem Espagne sax wala Amérique waaw doo dégg langue ba waaye yaay def effort ba di ko dégg def effort dégg ko léegi tey man sénégalais yu bari buñ demee man tey bu ma tukkee nii fekk dem France wala fenn imam bi ni xutba ci français man après man damay am problème léegi nag damay xaar imam bi ne ko man dégguma français yi dag may xutbal après ci wolof mais du sotti siñ bi du sotti tey ku dem Espagne da nga jéem a jàngi langue ba pour xaalis l'islam nag langue mooy diine qur'anan arabiyan loolu la waaye du mag ñi dañoo bañoon nit ñi xam moo tax ñu daan xutba ci wolof waaye dañu ne dañoo tënk ci ngir dañoo tënku ci ngir mu tudd Maalik il faut ñuy bàyyi xel loolu li tax ñu ne nañu xutbaa ci wolof du problème mu werante yeneen ngir yi wax nañ ci nangam ak nangam mais dañoo tënku ci ngir mu tudd ngirum Maalik te ngirum Maalik alal kitaabi wa sunna ba ci Ibnu Taymiya nee na càmbar na ngir yi waaye ngirum Maalik doxalin biñ doon jël ci amalu ahlil Madina mu ne moo gën a wér ci doxalin fanee rek maa ngi koy publier sama page Facebook ñun sens boobu la ñu yàlla defal kilifa gi ñuy roy ci moom muy Malick biir raw du yenente bi daan toog di jàngale kooku kenn gënu koo xam li yenente bi doon dund toog ci raw du yenente bi naan ku ne am na lu ñuy jël ci sa wax di ko delloo ba mu des borom raw du bii dëgg muy yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat juróomi téeméer ci taabi'in yi ba lu ko ëpp Malick jàngee ci ñoom ñu jàngee ci saxaaba yi Malick jàngee ci ñi jàngee ci saxaaba yi kenn ëpp ko woon respect ci xadiisu yeneen bi bu ñëwaan di jàng fiq ak yeneen matières yi nuñ ko fekkee mu jàngale waaye bu taalibe yi ñëwee war a jàng xadiis day dem sangu ji soluwaat tuuroo parfum taal cuuraay di jàngale di jooy naan ku ne am na lu ñuy jël ci sa wax di ko delloo ba mu des waxu borom rawdu bii di yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam mosul woon a nangu sol dàll biir Madinatul Munawwara moom imam Malik ngir warmaal yeneen bi mosul woon a nangu war ci kaw gëléem biir Madinatul Munawwara ndax nee na jomb na di war di tiim rawdu yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam kooku kenn gënu ko woon a xam sunna kooku la ñu yàlla séddee mag ñi woon ci réew mi yépp doyloo imam Malik waaye bëgg lu bees rek tey gars yi ni ñuy changé téléphone la ñuy bëggee changé ko tarixa changé ko diine changé ko ngir waaw am na ñu changé diine génn ci l'islam am ñu changé tarixa dem ci leneen am ñu changé ngir am na ñoo xam ne waxee ñu ne tënkuwuñ fenn alxuraan ak sunna kàcc nañ ñoo gën a tënku fenn dañ la koy nëbb tey ku ne la bul jàpp Seexu Tijaan boo saaga Ibnu Taymiya mu fayu
mbir mi moom bàyyil sa sëriñ jàpp sama sëriñ kese la ñun nag li ñu yàlla séddee nañ ci jàpp ay malikiya la ñu ci madhabu malik la ñu ne aqidatu suufiya wala ci yoonu tasawuf la ñu ne aqidatu imam al ashari la ñu yor te yooyu ñooñu ñëpp imam Junaydi ñëpp ko respecté abul hasan al ashari moo doon imaamu ahli sunna wal jamaa ci jamono ci lay daanale léeg-léeg ñu ne la benn kuréel doo ngay dem àjjana gars yi ñi may wax ne dañoo war a wut lañ seen wat seen sikkim yi léeg-léeg ñu taxaw ne la mbokk kuréel yi yeneen bi nee nañ dinañ séddalikoo juróom-ñaar fukki xaaj yahudi séddalikoo nañ juróom-ñaar fukki xaaj ak benn nasaraani juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar ci riwaaye yu wuute julli di danañ séddalikoo juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett benn dong ci dem àjjana ñu ne ko ban mu ne mooy benn riwaaye biñ tànn ñoom ñooñu mooy ñu ne li yeneen bi nekkoon moog saxaabaam c'est-à-dire ñu ne la yow ak say morom yëpp safara ngeen jëm nga ne ko ñu ne waaw ndax yow da ngaa gëm tariixa ñu ne ko kon ban kuréel lay jëm àjjana ñu ne la xoola rek ban kuréel la nekk ci li yeneen bi nekkoon yeneen bi da daan guddal sikki moom tubayam da ko daan gàttal léegi nag yow xoolal léegi dañ la bëgg a wax mooy sëñ bi saa yow sa guddaloo sa sikkim kon bokkoo ci ñooñu te guddal sikkim ak gàttal tubay kat mooy sunna ci sunna yi gën a kii ci sunna yi la bokk bàyyi fen moo gën yar sa sikkim te bëri nag sëriñ Babacar wax na ko ci bi muy félicité ki tontu woon Ibnu Maayab mooy Babacar Jong boobu bi mu koy félicité wax na ne amul lu gën a bon sikkim bu weex tàll ak kaala gu weex tàll diggante bi mustaas yu weex yi ak kaala gu weex gi mu ne lu ñuulee ne fen di ci génn mu ne dara gënu koo bon booboo gën di boobu farata la sax du sunna bàyyi fen te gis nga xadis boobu ñu lay naxee wala na la ump liñ ci nëbbu xam nga xadis bi yenn riwaay yi lan la wax dana juróom-ñaar fukki xaaj yeeg benn yëpp ñoo jëm àjjana benn doo nga ci dem safara am na riwaay boo xam ne loolu la wax am na riwaay bu ne juróom ñëpp dañuy dem safara ba mu des benn bi mooy mbooloo mi aljamaa waaye boobu ñoom arrangé wu leen ndax bu ñu waxee mbooloo mi dañuy xam ne ëppuñ fi kenn kon ñoom dañuy génn ñoom safara la ñuy jëm kon moo tax boobu dañ koy nëbbu ndax mbooloo mi dañ la wax bi wax aljamaa hadis bi dafa am ittiraab maanaam hadis bi tënkuñ ko ban la ci yenente bi wax hadis bi amu ci benn sanad bu wér maanaam doo topp benn bañ ne ba ci yenente bi mu wér nan lañ ko mën a wéralee mooy dañuy boole yoon yi ci dikk yépp soog di ko mën a wéral muy benn loolu problème la ci hadis bi beneen bi mooy yenente bi exact ban hadis la wax ndax dafa wax ne juróom-ñaar fukki xaaje ak nangam ñooy dem àjjana benn ci dem safara wala da ne juróom-ñaar fukki xaaje ak nangam ñooy dem safara benn ci dem àjjana wala dafay wax ne ñi ànd ak ñi topp li ma toppoon maag samay saxaaba ñooy dem àjjana ñeneen ñi ci des dem safara wala bi ne mbooloo mi ñooy dem àjjana kuréel yu ndaw ndawaan yooyu ñooy dem safara ban la ci hadis beneen bi hadis bi dafa wuuteeg alxuraan ndax déglul hadis bi ñoom biñ tànn dana yahudi juróom-ñaar fukki xaaj ak benn nasaraani juróom-ñaar fukki xaaj ak ñaar wala ñaar ñooñu kenn benn juróom-ñaar fukk ak yahudi wala nasaraani ak benn bii ne juróom-ñaar ñu ne jullit ñi juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett kon jullit ñi ñoo gën a bon alxuraan lan la wax kuntum xayra ummatin uxrijat li naasi kon aaya boobu dafay jurloog hadis bi ndax bu fekkee ñun ñooy ëpp kuréel yu ñu séddalikoo kon ñun ñooy xeet wi gën a bon ci xeet yi kon hadis bi jurlo nag alxuraan foofu beneen bi mooy yenent bi bu ne ummat yi danañ séddalikoo ummat yi ñu ne ban umma la dafa am ummatu daawa ak ummatul ijaaba ndax ummatu daawa la yenent bi wax wala ummatul ijaaba la wax ñu ne yenent bi ummatu daawa la wax na ñooy séddalikoo waaye waxul ummatul ijaaba ndax yenent bi ko yàlla yónnee chrétien yi ci ummaam lañ bokk juif yi ci ummaam lañ bokk waaye ummatu daawa lañ dunu ummatu ijaaba moo tax lànk gi ñu lànk moo tax ñuy dem safara ñu ne ummatu daawa googu lànkal ko
ñooy séddalikoo kuréel yooyu ñoon ñooy dem safara waaye ummatul ijaaba ajjana lañ jëm yonent bi moo ne ci hadis utiitu 70,000 min ummati yadxuluna aljanna wa wujuhuhum kal qamari laylatal badri wa qalbuhum ala qalbi rajulin wahidin fastazadtu rabbi fa zaadani maa kulli wahidin 70,000 dane yàlla jox na ma moo war a yóbbu àjjana 70,000 personnes seen kanam yi dañuy leer ba mel ni weer wu am fukki fan ak ñeent dañuy bëggante ba mel ni benn jëmm ma ne ko yàlla dolli ma loolu tuuti na mu ne dolli naa la kenn ku nekk ci 70,000 yi yóbbaale 70,000 loolu ñaata la 4,900,000,000 personnes yu war a dem àjjana nuñ koy déggee hadis bii di wax ne kuréel bu ndaw bi ñooy dem àjjana maanaam ñoom ci seen dégg ku nekkul ibaadu doo dem àjjana ci ñenn ñi ku nekkul wahabiya wala salafiya doo dem àjjana ay waay sàmba àjjana nar a néewi nit àjjana wallahi moo nar a fi dëkki appartement ah mais sëñ bi kon yenente bi échoué na li ñuy wax buy wér wallahi yenente bi échoué na mission ku yàlla yónni nga woote li nga woote réussiroo lu dul benn kuréel ci diine ji war a dem àjjana ci ñoom niñ ko déggee da nga échoué te maara day taal bi leen ko dénk sax nag waxuma la caabi waaye ñoom sëñ bi ku yor caabi sax duñ ko seen kon hadis bi yooyu ñu koy firee waxu ko hadis bi exact mënuñoo xam ban hadis moo ci wér ndax yoon yu bari yi mu dikkee dama jël sama temps nag hadis bi topp ko di ko topp ba ne carte gi nag mi ngi bëgg a leer nag am na nag yu ci bari waxaguma ko danaa leen kar ñoom bis dajeeg ñoom ci bërëb su boobaa danaa wat seen sikki mi ñoom ñëpp ñu dem Daliba xam ne feru ñuy ci gars yi fi ko Cheikh Al Hadji Malick teg fii la hakaza wa illa fala la wasalaam Cheikh Khalifa bismillah jege si